voilà gars yi ñu bëri comprendre lu tax ñu dàq Aliou Cissé ñu bëri comprendre luñ lan moo tax ñu dàq Aliou Cissé voilà gars yi Aliou Cissé la ñu dàq ko mooy contrat am jeex na depuis le 30 août bee passé maanaam Aliou Cissé mi ngi continué di nekk équipe nationale mais nekkatul woon coach ci wàllum document ci règle ci yoon Aliou Cissé nekkul woon coach parce que contrat am jeexoon na depuis le 30 août bii passé léegi nag fédération bi demoon nañ ci ministre des sports bi pour renouveler contrat bi waroon a dem jusqu'à juin 2026 si je ne me trompe pas léegi ministre bi dafa bañ loolu léegi nag ministre bi comme te bañ na loolu ca Aliou Cissé léegi contrat am jeex na léegi nit mënoo kaa téye sa waay muy mener ses fonctions muy def ay activités am maanaam di continuer di yor équipe bi di liggéey ca duñ ko fay ci amatu fa contrat tey ministre bi dafa xam ne tey jii bis buñ luñ gënoon di dem Aliou Cissé bis bu la yóbboo ci yoon sa waay day am dëgg sa kaw voilà soit da nga koy renouveler soit nga dàq ko loolu moom moo tax ñu dàq Aliou Cissé ca beneen bi si topp la chose la plus importante muy le peuple sénégalais ministre bi dafa gis ni le peuple sénégalais ak l'équipe nationale dafa commencé am benn désamour boo xam ne day progresser jour après jour maanaam mbëggeel cofeel bi sénégalais amoon ci équipe nationale da doon wàññeeku ministre bi nag elle a été intelligente ca loolu mooy yoon parce que ku wax équipe nationale voilà ku wax équipe nationale wax son peuple bu ñëwee ba peuple bi nga xam ne mooy force numéro 1 équipe nationale peuple bi nga xam ne mooy doole équipe nationale bu demee ba wan ginnaaw bëgg a wan équipe nationale boobu ndax Aliou Cissé sa waay ministre bi li mu war a def mooy être drastique et sévère prendre la meilleure des décisions nag mooy mu dàqal ñu Aliou Cissé tey yaakaar naa le peuple est content Aliou Cissé n'est plus l'entraîneur de l'équipe nationale du Sénégal voilà c'est ça lu wax ji loolu la Sénégalais dañoo dem ba doyal sëkk ci équipe nationale moi en première du dañ ko bañ mais dañoo dem maanaam Aliou Cissé en tant que coach sa waay sénégalais yi dañoo doyal on est marre c'est ça loolu moo tax waa ji ñu tëbal ko voilà